Assalamualaikum sama gaay bi bienvenue sur KMF Mobile maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu gaay yëpp daal. Bon tey dama ñëwoon pour def benn vidéo bu gàtt rek ci chaîne bi. Bon tey bu gisee ma def vidéo bi dama leen wax maanaam chaîne bi lan mooy njariñam dëgg-dëgg. Waaw chaîne bi nag li ko tax a jóg mooy maanaam day jàngale ci wàllum mobile wàllum téléphone lépp daal ci wàllum mobile la. Voilà yow nga xam ne da nga yor sa téléphone xamoo ci lu bari, surtout téléphone yi nag mujjee génn maanaam xam nga seen téléphone yi moom man am na ñoom bare bari ñu yor seen téléphone xamuñu ñu koy utiliser. Voilà léegi nag loolu moom boo ko bëggee xam rek dangay topp chaîne bi. Pour nga topp ko nag pour di jot benn vidéo boo xam ne maanaam dugal naa ko waaye YouTube envoyé directement sa téléphone dangay bind dangay bës fii nii ñu bind s'abonner. boo ko bësee rek mooy comme lien bi nii ngay gis nii muy feeñ. boo ko bësee rek voilà boo ko bësee bu ko defee bépp vidéo xam ne dugal naa ko rek nga day ñëw si sa téléphone directement nga mën koo seetaan direct. Waaw bu ko defee nag bu la neexee nga partage ko sa yeneen gars yi ñun tamit ñëw abonné parce que chaîne moom seen chaîne la. Voilà ma leen wax nag ngeen xaar samedi am na benn vidéo boo xam ne def naa ko pour maanaam ni ngay def ba sécurité sa Instagram astafurlah sa kii sa WhatsApp. Voilà ngeen xaar ko rek samedi inshallah. Voilà merci beaucoup.